jangene jeuf ye ñi tewlu ci Kaolack Info TV dalen ak jamm ci xibaar yi dañu koy tambalé ke li nga xamanté ni sax mom moddi app accident bu am nek tay ci suba ci fele ci wetu gouvernance bu Kaolack mu melni nak ab ben taxi mo daldi mbeukenté ke ben op Jakarta mu melni sax nak ci lolé ñi nga xamna ñoy ñaar ci ay doomu adama yi nekkon ci Jakarta bi nak dañ nañ ci am ay gañu yu metti comme ni ma ngi ko waxé lolou mi ngi am ci fa nga xamanté ni moddi ci wetu jumaa ñu ak wetu Jakarta lok gouvernance bu Kaolack ñom ñi nga xamanté ni sax ñom ñoo am ay gañu nak wa sapeur pompier ñu la leen jël da leen yobbu fa nga xamanté tay ni modi ci hôpital régional Ibrahim Niass bu Kaolack gir ñu amal leen ay patch jëmele ko ci ñom batay tamit rek ci lu soxal la walum xibar ak élection chambre des métiers bu diwanu Kaolack mi melé nak résultat provisoire yi mi ngi wad melé nak tendance dal di favorable ci ki nga xamantene mom modi Sidi Diop mom me nga xamantene sax mom moy candidat bu grand cadre artisan sakanam bëgg jamm mom mom nak mën nañu japp né fi ci commune bi sax da ci gagner largement tamit ci fi nga xamantene modi ci département bi tamit ñu gis né némé ku nañ ci ay résultat yu am solo xamanteni amna ko momomé di ki nga xamanteni mom modi Sidi Diop da na am lu tolok 651 voix ki top ci mom nek ki nga xamanteni modi Mamadou Mbaye nek ci coalition taxawu artisan yi momomé amna 484 voix ki nga xamanteni modi Pape Ibrahima Touré bokku ci and bokku gem jeelilinu mom nak amna lu tolok 187 voix waye lolé rek comme nima ko waxé sank ci ndjel ben gi rek xibaar yi li nga xamne modi résultat provisoire la nek gul résultat yo xamanteni ci officiel kon ñi xaar ba xam nan la walante di mujjé ki geutam batay tamit rek ci lu soxal walum xibar ki nga xamanteni modi Adja Moussou Koro Mbaye ginaaw bi nga xamanteni sax da na am benen braaya fele ci fa nga xamanteni modi ci États-Unis d'Amérique ñu da ko koy tabu ngir dak action sociale yi nga xamanteni mi ngi koy def mom nak da na jël li nga xamanteni modi raaya goga da ko yobul ki nga xamanteni sax mom modi Khalifatul Am di ki nga xamanteni modi Cheikh Mai Ibrahima Niass nek khalif bu Fayda Tidiane ya ñom ñu ñëw tamit rek ci rad nañ koy dalal tatagal ko way tamit khalif bi yëkëti ay cadeau da koy sante gëreem ko la fa jotté tukey yep nak seni kaddu aduna ñu ko nañ ko tewlu ci micro asantiam julit bu am ndam ci alquran julit ñepp ko am ndax kenn la ci ñom ñun tamit mom lañ bon nak bu degeere ben karanga bo xamne amna ko ci alquran ñu ngi lay wax jerejeef ñu ngi lay ndokel ñu ngi lay ñaanal yalla su fekkone nekkuma ci bir ay neegar dama lay phone waye bu waxe ci bir neegar hey seyya dañu ndondi rek passé nañ fofu waye li ligéy la bo xamné alhamdullah rabbil alamin tumu ranké wut ci monsieur koro pour mo am ko waaw li liko wundu moy dañu amone ben courriel go xamné ñom fondation lañ tuddé sen bop waye ñu né dañu gis su école di wajé ubi day gi ñu gis né mairie ak yu bari dañuy dajalé ay ndimbal diko yobbu ci école yi livre yi ak dañuy gis container yi day fess di joggé fu nek di indi ay livre ak téré diko dimbalé école yi mu xalaat né kon daara yi war nañu soxla ñoomi tamen ku leen néméku ñu nisser né ñoom dinañu dajalé 1 million de kamil ay julit lañ ñu nga ci Amérique indi ko Sénégal sédel ci ko ba ñu ñëwé yit ñu dem Touba dem Tiwawon yalla dogal ñu ñew fi Kaolack bi ñuy ñew ci sama rak sama dom ndey soxna gey lañu jaare mu ne len man kat comme que walu alcorane la dama len di yobbu ci yaboy Seyda Moussou Koro ba ñewé ñu dalal len yëkëti lepp jappalante ak ñom ñu yobbu yiñ doon yobbu li ci dess ñu jox ñuko ñu jël test fi diko tassaré ci namu waré ak liste bañ ñu joxon ba yalla dogal fuñ ci dem rek dañuy wagn ñu nombre téré ya ñu joxone ba paré jox ko téléphone ki nga xamné moko jot ñu né ñom dal contane nañ ci liggéey bi ak ci transparence bi ñu dal bëggon nañu bu déwé né buñu fi yalla bayé ba mois de mars le 8 mars bëgg nañ la nominer bolé ci ñi ñuy nominer ci le 19 mars lañ ko jappone nak ñu invité ñu démon fofa
jërëjëf Hassan Thiam mu melni nak niki sax ci dimanche jilé lañ doon magal beccëk bi nga xamanteni mom lañu jaglél walum théâtre ci aduna wërngal kep fi ci diwanu Kaolack sax daan nañ ko fi magal mom ñak acteur culturel yi nga xam nañu nek ci diwanu Kaolack daan nañi profito ngir daadi daal fatalikou bu baaxa baax ki nga xamanteni modi Abdourahmane Ndiaye Kabila mom momé tamit nekkon ab artiste culturel bu maga mak bo xamanteni sax daan nañ ko gis muy jouer sax ci scène internationale yi ragné ko lol ci walum art ak culture yu melni nak beccëk bobu né amal nañ ci ay mbir yu ama am solo ki nga xamanteni modi yaya gisé bokku tamit ci artiste bu Kaolack del ci war na ci li ni mel nañu ko tewlu di rendre hommage Abdourahmane Ndiaye Kabila di ñaan le maire Serigne Boub ak wa ministère de la culture sunu centre culturel bi nañ ko outal tour te buñ ko outal tour nañ ko tuddé Abdourahmane Ndiaye Kabila def na fi lu nekk ci walu théâtre parce que mënaané man mang ko xam 2003 dafa jouer ba paré alliance ben spectacle buñ ñono volte face moko adignan ma ñeu féliciter ko mané ko dama bëgg melni yow ñaan dal moy centre culturel bi nañ ko jël tuddé ko Abdourahmane Ndiaye Kabila mom lay ñaan pour son mémoire dan nañi présenter fi ci diwanu Kaolack ap projet bo xamanteni nak ngir daldi gëna renforcer li nga xamanteni moy autonomisation de la femme mu melni nak lu tollok juroom ñett ci ay milliards la wara don mu wara ñek ci ay région yu bare bare yi nek ci diwanu Sénégal Kaolack sax am ci patch wu yato yato li ni mel tan sax mu dal fi ñewon niki tay ji ci altiné ji daldi lancer li ni mel way tamit rek li nga xamne moy objectif projet bobé buñ sukkandiko nak ci seni cadre ñom ñi nga xamne ño wër projet bobé nak lu tollok 1000 femmes war nañ leena jël ngir daldi leen informé way tamit fexé ba ñu daldi am insertion jëm ci li nga xamanteni sax mom modi walum am diplôme ak certificat insertion lepp rek ngir ñu mëna am xey yo xamanteni sax nak dinañ ko mëna jappalé li nga xamanteni modi seen bop way tamit jappalé ko njabot gi projet bobé nak li nga xamne mom modi wa affaire mondial Canada ñam ñoko financer mu tollu ci comme nima ko waxé légui ci juroom ñetti milliards wara duré ci lu tollo ko juroom ci ay at buñu juggé ci lolu dañuy dali tabé ci walum tagat yaram niki demb sax lañ doon amalat senu ñaayalu jëno muy ëmm sen ak ki nga xamantene modi nak bombardier ndam li mu jë dem fele ci diwanu Pikine ndax ki nga xamne moy njital taishi nga nak daan nay daan muy ñaayalu yon ki nga xamantene modi B52 bu mbour mu nekkon demb sax ak combat bo xamanteni nak bu neexa neex la mu fofé ci fa nga xamanteni modi ci arena nationale mi melni nak bombardier daal di amat benu defet ci digam ak nga xamanteni mo modi koké di ëmm sen ñukay woyé taishi nga suba lay Senegal dal di amal ñaayal wu match retourum ak digantem ak Egypte mu nek nak ci barrage li nga xamne modi mondial Qatar 2022 égyptien yi sax nak dal nay ñew niki demb ci goudi nak dal di wacc fa ci aéroport bu international bu Blaise Diagne ñom égyptien yi sax bañu diké nak dal nañ leen réserver ab accueil bo xamanteni nak bu doy war la ndax nak sénégalais yi comme nañ ko défé won bañ démé feulé ci fa nga xamne modi Égypte nak ñom non lañ accueillir égyptien yi manam ay yuxu ak yini mel li ci jëfëte ko dañ koy téwlu ci bilé vidéo. Maître Abdoulaye Wade ba nek ci diwanu Jamñajo li sax lañu indi lon ci xibar yi niki tay jilé di lañu jajeufal bu baaxa baax ci tewlu bi ci tan ngeureum ñel équipe rédaction bi ci tan ngeureum ñel équipe technique bi len di jox dig dajé ba ëlëg ak jamm inshallah.